أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bokk jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyuwaat bu baax di leen ziyaara di leen baalu àq te di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi al xalifatul am cheikh Seyd al Muntaxa ibnu cheikh Mouhamad al Bachir yal na suñu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba naal yi mu soofu ci liggéeyal ko maam bi tedd ja màggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare bu baax mboolem waa chaîne YouTube Kenn Ahmadou di wax seen mbokk Mor Sall moo dikkaat ak yéen ci yóbbal bis fi ci Masaalikul Jinaan ñu toll woon ci buntub Sëriñ Tuubaa di jàngale alxuraan ak it njariñam am faslun fi tilaawati wa maa yataallaqu biha ci lañ toll woon waaye boobaa léegi ñu ngi ci ba tey ba toll fi Sëriñ Tuubaa doon waxee démb ci diggante alxuraan yi nga koy diibal wala nga koy baral lan moo ci gën waaye ba mu la waxee ñi nga xam ne nee na baral bi moo gën am na fu mu la ko teg ndax dañ ni wal amru bi zikri kasir mooy ñi nga xam ne daal doon sukkandiku fi yàlla wax ne ngeen tudd alxuraan tudd turu yàlla lu bëri wa zakirillah kasiran wa zakiraat moo xam ne ñi nga xam ne dañ ni nan ko diibal fi ñu ko teg mooy waratili qur'aana tartilan waaye moom bi mu àtte daal def ni li ciy gën a wér daal mooy booy fexeel ba booy jàng boo ci mën di def mooy mu bar wala mu yeex na nga fexe ba na nga seetantal maanaa yi waaye na nga génne lépp loo xam lu ca war rek ndax fattafaqu turran ala kawnihima sunnata xayril xalqi laa tansahuma ndax nee na ñaar yëpp ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaar yëpp a baax mooy baral bi wala diibal gi waaye na nga fexe boo ci def rek mooy nga fexe ba génn maanaay génn lépp loo xam lu ca war la mu ne wa afdalu nnaasi allazi taallama qur'aan rabbihi wa xayran allama mu ne ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafa jàng alquran yàlla ji ba pare di ko jàngalewaat mooy xadis ba rasulullahi waxoon xayrukum man taallama alqur'ana wa allama moom lay nuwaat rek moo tax mu ne ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafa jàng alquran ba pare di ko xamlewaat keneen di ko jàngalaat mu teg ci ne wa xifzuna alqur'ana mimma ju'ila fardi kifayatin ala ma nuqila xaysu bihi yaqumu qawmun yaxsul bihim tawaaturun ay tasalsul in lam yaqum bi darsihi aadal adat asimma kullal qawmi lazimi rachad Sëriñ Tuubaa nee na dañuy tuddee wattu alxuraan mooy mokkal alxuraan nee na loolu fardu kifaaya la fardu kifaaya nag mooy farata boo xam ni bu ko ñenn ñi defee wàcc na ña des kon nee na mokkal alxuraan ci jamono nee na loolu fardu kifaaya la buñ ko ñenn ñi defee rek wàcc na ña des waaye bu jamono jëpp àndan kenn mokkul ci alxuraan nee na ñëpp dañuy am bàkkaar illam yaqul bi darsihi haazal adat asimma kullal qawmi lazimi rachad nee na bu ñëpp toogan kenn jàngul alxuraan ci jamono nee na ñëpp ay am bàkkaar waaye bu ko ñenn ñi jàngee rek wàcc nañu des moom la def ni moo tax mu ni mokkal alxuraan fardu kifaaya la nee na bu ko ñenn ñi defee day wàcc ña des waaye bu ko kenn deful nag nee na ñëpp dañuy am bàkkaar kon alxuraan kon li ma wax naa njariñ ba gis nga njariñ ba ni mu bëree suñu boroom bëgg ñu am ci xéewal bëgg ñu jariñu moo tax mu digal ñu ngir ñu jàng ko Sëriñ Tuubaa nag ni bu ko ñenn ñi mokkalee wàcc nañu des waaye bu ko kenn mokkul nag ñëpp dañuy am bàkkaar ndax te caa teg ni taalimuhu kaza wa in bi ujrihi jawazaha imaamu daari hijra nee na imaam Maalik sax de daganal na ni nit ki mën nay jàngal alxuraan di fayoo ko ne imaam Maalik daganal na lool li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam wal alihi wa sahbi wa man talaahu fa xayru ma taxastum alayhi ajran kitaabullahi bi tanbih nee na imaam Maalik kat fi mu sukkandiku mooy dafa sukkandiku ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wax ni lépp lu nit ki def ñu ko cay fay nee na ñu koy fayee ci alxuraan moo gën maanaam lépp loo xam nit ki daf koy def da ci amee ak fayee ko nee na ñu koy fayee ci alxuraan moom moo gën moo tax Sëriñ Tuubaa ni imaam Maalik kon daganal na nee na alxuraan mën nga di ko jàngale ñu lay fay nee na loolu wàññiwul dara nee na loolu wàññiwul dara kon gis nga njariñ boobu nga xam ne alxuraan karim am na ko ba mu imaam Maalik sax ni nit ki mën na di ko jàngale di fayee ko ndax kon loolu mooy waral ni kon jàngal alxuraan fardu kifaaya la bu ko ñenn ñi defee dee wàcc ñu des waaye bu ko kenn deful nag ñëpp am bàkkaar kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax profité ci di yóbbu suñu njaboot gi ñuy jàng di leen xamal alxuraan di leen jàngal alxuraan ndax gis nga njariñ yooyu yëpp ma ci wax ni alxuraan day nit ki da koy amee ci alxuraan
dégg nga njëriñ yëpp yooyu yëpp ma wax nag ni nit ki bu dee jàngal alxuraan yooyu yëpp da ko ciy fekk muy ci bëree bëri mooy tiim bi nga koy tiim suñu borom suñu borom dogal suñu borom dogal ñu jéggal ko ay bàkkaaram waaye suñu borom dogal xool bi mu ko xool tax ay bëtam du ci naqari wala leneen ak leneen loolu lépp mi ngi ko amee ci alxuraan kon ñu ngi wàccee fa suñu kàddu di wax ñu ngi yàmale foofu yóbbul ba suba ak jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.